merci jërëjëf ñu jox suñu naataango bi Matar mi ngi woon ci biir mu jox ñu information Matar viens ici. juste rek dañuy préciser. allez-y mbiri mu ngi wëy. dafa am nag yenn ay faits yoo xam ne ay faits nouveaux la comme benn audio bu 7 minutes bi nga xam ne moom la police tegoon loxo dégg ko si téléphone Bah Diakhaté audio bi nag si diggante ki nga xam ne moom mooy imam Cheikh Tidiane Ndaw la ak ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté la nag par rapport ak charge yi moom dafa détaché wu moom nee na li nga xam ne moom la imam wax moo gën a grave que moom lu mu wax say kàddoom moom nee na Ousmane Sonko c'est une bonne personne moom Bah Diakhaté moo wax loolu moom moo ne Ousmane Sonko c'est une bonne personne dama leen koy liiral pour ngeen gën a déglu li nga xam ne moom la wax moom premier kàddoom mu ne je n'ai pas accusé Ousmane Sonko comme le prétend l'imam Ndaw moom mooy réponse bu gën a catégorique ba ci kanam après moom nga xam ne mooy imam Ndaw moom mu ne on m'a dit qu'il y a des insultes. dafa bëgg a wax ne imam Ndaw li mu wax moo gën a pire que moom li mu wax moom mu ne moom lu mu wax moom Bah Diakhaté mu ne moom j'ai dit que Ousmane Sonko est une bonne personne avec des valeurs très adulées par les jeunes. Ces cadres mu ne compte tenu de tout ça et de tout ce qu'il raconte on a l'impression que le PASTEF est favorable à l'homosexualité mu ne moom loolu la wax moom dane moom le PASTEF est favorable à l'homosexualité mais nee na waxul ne Ousmane Sonko moom moo nekk li nga xam ne moom mooy liggéey ñu ni mel si ay kàddoom moom Bah Diakhaté si kanam muy poursuivre mu ne et donc je demande à Ousmane Sonko de prendre une décision radicale à l'encontre de cette pratique mu ne moom day ñaan Ousmane Sonko mu jël ay décision ferme par rapport ak li nga xam ne mooy mbiru homosexualité maanaam li nga xam ne mooy criminalisation li nga xam ne ñu doon ko wax loolu la Bah Diakhaté wax maanaam jamono ji maanaam li ngay tuumal nee na moom li nga koy wax ne moom moo wax ne Ousmane Sonko moo wax lii moom moo def lii moom mooy liggéey homosexuel yi moom nee na moom loolu nekkul dëgg waxu ko nee na Ousmane Sonko nit ku baax la am nay valeur Ousmane Sonko daal lu mu koy ñaan mooy mu jël ay décision par rapport ak li nga xam ne moom mooy mbiru homosexualité. D'accord léegi boo doon comparé kàddu yu njëkk ak kàddu yu tey ban analyse wala sax ban jàngat nga ci mën a def. xam nga Rebeuss neexul man def naa ko. dafa tàng jër jamono jii nii. loolu peut-être am na lu tax mu changé ay kàddoom mais nag par rapport ak kàddu yi nga xam ne ñuy wax dañuy ñëw rek par rapport sur les faits bi ñu wax en tant que li nga xam ne moom dañuy analyser wala en tant que chroniqueur maanaam moom Bah Diakhaté wax na ne devant le juge que moom deful. waxul dafa juum maanaam mbiru. Pastef la doon wax maanaam le Pastef ñoo jegee li nga xam ne mooy mbiru homosexuel mais pas Ousmane Sonko loolu la leeral mais nag si jàngat day simple mooy li nga xam ne moom la nit ki fait yi nga xam ne moom la ñu koy reproché su taxawee devant le juge parce que soo taxawee devant le juge kaddu yi nga war a jubal dafa war a doon kaddu yoo xam ne moom méngoog li nekk ci PV bi mais am na lu ci xew mooy l'audio maa ngi koy wax gars yi du ma dégg dafa benn audio bu 7 minutes boo xam ne audio bi moom Bah Diakhaté nee na audio bi moom imam la concerné moom concerné wu ko te xam naa ne si kanam su nee ba gën a xuus mbiri mu ngi wëy ñoom ñu ngi leen déglu. kan moo doon wax imam moo doon wax wala Bah Diakhaté. c'est entre deux ñoom ñaar léegi nag problème mooy Bah Diakhaté mu ngi dugal imam tamit mu ngi dugal Bah Diakhaté imam tamit moom nee na moom daa juum waaw loolu mooy information bi nga xam ne moom moo fi tukkee. d'accord kon li nit ñi doon bañ fii sànq. mooy ñi nga xam ne ñoo koy jàppal tànk ne imam musul wax ne dafa juum. imam dëggal na moom dafa juum ci li mu yëkkati woon. imam ne dafa juum. dëggal na dafa juum. baa ma liiral li nga xam ne moom la imam ki nga xam ne moom la wax moom imam moom mu ne répondant maanaam mooy question audio bi moom imam moom il dit clairement que li nga xam ne mooy audio bi moom considéré ko mu ne on m'a dit qu'il y a des insultes moom imam mooy on m'a dit qu'il y a des insultes et en tant qu'homme religieux je ne peux pas insulter maanaam mu ne en tant que ki nga xam ne moom mbiru religion diine lay yëngu moom du saaga moom imam moom moo wax loolu noonu mu ne aussi en tant que li nga xam ne moom mooy nit ku nekk si li nga xam ne moom mooy dëkk Sénégal di yàgg a joxe li nga xam ne mooy ay serment à chaque fois di yeete moom kàddu yooyu du ko mos a yëkkati moo tax mooy la c'est entre ñoom ñaar la xam naa nag balaa mbir di jeex dina leer ba xam dañ leen di yóbbaat Rebeuss doo leen daan wala ba xam dañ leen di bàyyi ndëggandiku en tout cas lu mu doon information bi nga xam ne moo fi gën a tukki waaw damay ñëw ci marché am tuuti. am na beneen information allez-y. mooy si kii niveau si waa poste ñu doon liggéey si poste ñoom dañoo wax ne dañ leen def grève de la faim si devant la primature alors que bañ demee foofu noonu gars yi dañ leen fa dàqee am na yoo xam ne dañ leen jot a jàpp ñi évacué leen yóbbu leen plateau loolu moo jot a en tout cas loolu lañ ma jox si information si ki nga xam ne ni seen responsabilité bi. d'accord jërëjëf kilifa gi kaay Younous après ñu jël la. alors depuis boobu ak léegi ñu ngi lay gis ngay waagalante diggante central Rebeuss ak fi nga xam ne moom mooy ci palais de justice sa diggante ak Bah Diakhaté bien avant ngay ñëw tey ci li xew ci procès bi lee. maa ngi nuyu ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di ñaanal sénégalais yëpp jàmm di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg en fait Bah Diakhaté dafa nekk suma mag nekk suma grand frère
mu nekk grand boo xamante ni lépp lu muy dugg daf may woo téléphone kon tey yaakaar naa bu ko yoon tegee loxo c'est normal ñun ñëw assister ko parce que nit noonu ngay ànd ak nit di wax ne que nag kontaan naa trop la fois passée maa ngi koy wax ci presse bi ne leen ñëw leen ngeen soutenir ki nga xamante ne mooy suñu frère suñu grand frère muy Bah Diakhaté te franchement tey bu ma duggee ci biir tribunal bi damaa kontaan lu tax ma kontaan mooy que message bi ma jàllale woon am na solo tey presse bi moo ngi fi presse internationale bi moo ngi fi te ñuy wax ne nañ libéré Bah Diakhaté Bah dafa am njaboot am famille te aussi mu nekk koo xamante ni dafa am lu muy représenté biir Pikine mu nekk nit koo xamante ni nit ku diiñ la nit ku gëm boppam nit koo xamante ni que boobu ba léegi day xeexal ndax askanam Bah Diakhaté lu muy def nekkul pour moom kase bu nekkoon pour moom kase yaakaar naa ne que moo ngi si leneen ak leneen ñëpp xam nañ ni Bah Diakhaté fu mu commencé ba fu mu yegg si tey kon tey amul lenn lu ñuy def mooy jël Bah Diakhaté di ko tëj ci kaso bi dafa ñaaw Bah Diakhaté dafa yor soxna yor njaboot yor famille boo xamante ni dañoo nekk si ginnaawam kon nag man lu may munti wax rek mooy justice bi ñëpp la te yaakaar naa ni que gis nañ lu am ci biir boobu ba léegi si nit ñoo ngi leen di provoquer ci biir ba tey moo waral tey gendarme yi génne si nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon di seetaan procès bi dafa ñaaw te tey waa Pastef li ñuy def amul benn sens la fois passée gis nañ fi ki nga xamante ni ko wéerul kooku mooy Azoura ñëw na fi indi fi woon ay problème pour gars yi tendance ko mais gars yi dañ ko si fekk tey ci biir procès bi waa Pastef tamit ñëwaat nañ fi créé waat fi ay problème ba ñuy jàpp si ñi nga xamante ni mooy sama yenn grand frères yi te yaakaar naa ni bàyyi nañ leen kon nañ bàyyi loolu procès moo ñu fi indi li nga xamante ni mooy justice moo ñu fi indi pour ki nga xamante ni que mooy Bah Diakhaté ñu libéré ko calmement nit ñi dem yeggali seen liggéey nit ñi dañoo toll si période tabaski am na leneen ak leneen luñ tal loo xamante ni que ñëw fii di jàpp ay nit di leen tëj ci kaso bi ñëpp xam nañ kaso bi li fi nekk ñun nag franchement kontaan naa ci ñëpp ñi nga xamante ni que mooy presse internationale ak nationale bi fi nekk ñoo ngi remercier ñëpp di ñaanal Bah Diakhaté yàlla na fi génn ak ñëpp ñi nga xamante ne aussi tamit ñoo ngi ci prison bi ñoo ngi ñaanal ñëpp yàlla génn leen Sénégal am jàmm bu ko defee Sénégal mën a neex mën a naat nañ libéré Bah Diakhaté si jàmm maa ngi remercier ñëpp merci beaucoup jërëjëf kilifa gi alors très bien na ñëw ñu jël ko moom itam mu daal di joxe li nga xam ne moom mooy impression am par rapport ak li nga xam ne moom moo xew alors kilifa gi ñu ngi lay nuyu ñëwal tuuti voilà sa impression ak itam sa teewaay ci li nga xam ne moom mooy procès Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao. avant tout d'abord maa ngi nuyu waa Sénégal di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di si nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant avant tout d'abord may ñaanal sama mbokk martyr yëpp yi nga xam ne deewoon nañ si front bi présentement comme boo xoolee ku si mel ne sama copain François Mankabou ma leen di ñaanal ñoom ñëpp fu ñu jëm yàlla na yàlla bëri suñu borom oyofal suuf seen kaw yàlla na yàlla bëri suñu borom oyofal seen yàq di nuyu waa Sénégal yëpp di leen jox seen wàccuwaay tur bi c'est Abdou Aziz Niang voilà ñu jëloon ma nag boole woon ñu si membre de force spéciale yi ma nekkoon na sama ay nawle doon si liggéey bu rafet boobu ba léegi nag boo xoolee présentement boo xoolee samay yii nii samay première déclaration si la nekk waaw noonu la demee quoi voilà. sa teewaay ci procès Bah Diakhaté bi lan moo ko waral. waaw en tant que patriote en tant que doomu Sénégal moo tax ma ñëw pour teewee si projet Bah Diakhaté bi pour ñëw xool d'abord gars yi enrôlement bu ñu ko war a enrôler nii actuellement nii naka la war a tënkee quoi loolu moom moo fi nekkoon sama acte de présence ak en tant que citoyen sénégalais en tant que membre de PASTEF loolu moom moo taxoon ma ñëw teewee ko fii nii. waaw déroulement bi actuellement nii comme maa ngi door a ñëw nii d'ici peu de temps incha allah je vais voir ce qui se passe quoi loolu laa bëgg a xool. non moom kàddu yooyu mu yëkkati waru ko woon yëkkati xam nga la moo tax ma ne la waru ko woon yëkkati kenn ku nekk da nga am ndey da nga am baay ñun dañoo subir rëbës lu méttee métti depuis 2022 ba 2024 loolu mu jël noonu teg ko si kaw deru Ousmane Sonko moom na xool bu ko jëloon benn moment ñu teg ko si kàddu papam wala yaayam doomu aadama da ngay am respect si doomu aadama mais boo xoolee lenn nga koy jël si teg doomu aadama da ngay xoolee si yow est-ce que lii su mu ko defee doomu aadama bi dina neex wala dina rafet moom kàddu yooyu mu teg si deru Ousmane Sonko kenn ku si nekk rek ñun ñii si waa Sénégal na nga xoolee bu ñu ko jëloon sa turu papa ñu teg ko si wala ñu jël sa turu yaay teg ko si loolu laa am si ay kàddu si yu may wax. fii ci tribunal bi ndax jàpp nga ne dinañ ko bàyyi mu ñibbi wala dafa am daan bu ñu war a teg ci kaw. non parce que loolu comme dafa nekk si wàllu yoon damay bàyyi yoon mu def liggéeyam justice soit faite parce que loolu am naa si yaakaar mais man sama xalaat loolu man la concerné mais yaakaaruma ni wax ju rëy yooyu mu jël ko teg si deru Ousmane Sonko ñu bàyyi ko noonu non kon dañ naan kon dëkk bi amatul yoon te actuellement nii ñun rupture la ñu wax dañu war a mën a jël lépp améliorer ko lépp lu nga xam ne dafa ñagasoon ak wàllu injustice yi nga xam ne ñëpp dañ koy liggéey ñi nga xam ne si wàllu procureur la ñi nga xam ne si wàllu service d'ordre yi la ñi nga xam ne si wàllu sécurité urbaine la ñi nga xam ne si wàllu ñëpp ñi nga xam ne dañuy sol tenue fenn fu nekk bëri di galas yi ñëpp dañ ko war a jënd instant yi raxas ko ba mu set pour defar ko pour mën a atteindre seen objectif pour jëmale le Sénégal futur meilleur actuellement nii pour man sama xalaat loolu la d'ici peu de temps incha allah comme ñi nga ñëw fii nii xool enrôlement bi dinañ jéem a xool nan la ñuy mujjee bu ko defee bu ñu parawaatee bu ñu si amaatee incha allah yenn éclaircissement yi ñu si war a partage ak Sénégal yi ñu partagé ko ak